kon président Ousmane Sonko dugg si nga Ndar ndaxte yaa ngi génn Ndar Barthélémy Dias dugg si nga Ndar kon fii dañ fiy jox le président Ousmane nga xam ni bi ñu tàmbalee ba tey mi ngi jox rendez-vous Sénégalais yi ci programme Yewwi Askan Wi ci lu jëm ci pétrole ak gaz mu ni leen bu ko waxee fenn fu dul fii ci Guet Ndar te loolu mu war ci wax ju yaatu adduna bi yépp connecté wu toog di ko déglu en tant que tête de liste nationale de Yewwi Askan Wi pour mu ñëw wax si di féliciter ñi mobilisé wu ñëpp ci caravane bi vraiment. asalaamaaleykum waa Guet Ndar seen mbokk seen doom la ñu jëlee ndax sa tukalaa bi maama seen bu taxawee fii war na taxaw fii wax ko tuuti ci suñu mbokk yi di jàkkoonteel fii ci Guet Ndar ndax fii ci Guet Ndar képp kuy mool ci Afrique de l'Ouest waa Guet Ndar ñoo la mën dama ne képp kuy napp gaal fii ci Afrique de l'Ouest waa Guet Ndar ñoo la mën waaye tey li ñu naqari bëri na waaye ñëpp xam nañ ni gaz bi mu ngi fii Jatara suñu demee liggéeyi bateau yi dàq leen wala ilaa ñu dem si ndoxu Mauritanie ñu tiré na ay bal président Ousmane Sonko suñu mbokk pêcheurs yi amatul licence de pêche dañuy toog ay weeri weer dañu am licence de pêche président Ousmane Sonko suñu mbokk yi liggéeyatul ndax bateau yi nekk si géej gi jaay nañ géej gi ay bateau yu dul jeex ba tax kenn ku nekk si ñoom bu njëkk ba moo daan nga ci ñaari weer ñëw am lu jeex waaye léegi dañuy dem ay weeri weer indi tuuti. asalaamaaleykum mbokki Guet Ndar ak mbokki Ndar ñu ngi leen di nuyu def naa tey waa Guet Ndar dootuñu wax dara su yaakaare ni mun na complot ba éliminer adversaire politique bu ko jaaxal mi ngi nax boppam de 2024 bëgg jóge fi bañ jóge fi Macky Sall ngas loolu yàlla jëm na ci dara
mbokki Guet Ndar dinañu wax tuuti ci wàllu napp parce que fii nag mooy cosaanu napp dëgg géej gaa ngi nii suñu wet dama fay ñëw ay tournée yu bëri ñu dem ba ci mbaar ma fële toog di waxtaan ma ne sama mbokk mool yi may leen naxe bi bëri na Macky Sall ay gaal yu bees la leen bëgg a naxee gaal yoo xam ne nee nañu léegi gaal yi ñu doon demee géej baaxul mooy ñuy yàpp ci garab gi mu andi fi ay gaal yoo xam ne defe naa ba léegi sax ñi koy utiliser bëreegul ñaareel bi mu doon essayé naxee mool yi mooy moteur hors bord bu muy joxe 2 mois 1 mois mu yàqu bi ma ñëwee fii li ma leen wax mooy parce que tam suñuy waxtaan rek dañuy waxtaan parce que li xew ci réew mi ñun ñëpp dañ ci am responsabilité dama leen ne bu doon gaal yi Macky Sall di joxe baax na mu maye ko sax bu doon moteur yi baax na nañ ko maye sax waaye boo amee gaal am moteur te soo duggee ci géej gi doo ko fekk jën lu muy jëriñ lan lay jëriñ mooy li ngeen di dund xam nga ñàkk bëgg sa bopp ak ñàkk bëgg sa réew weesuwul nga am géej goo xam ne macha allah tabarakallah Ndar gii ba Cap Skirring 700 et quelques kilomètres yoo xam ne loo bëgg ci jën am na fi nga jël loolu jaay ko te liñ la ciy fay tubaab yi liñ la ciy fay chinois yi dañ la ciy fay russe yi liñ la ciy fay ak keneen ak keneen yow lan cay ñàkk boo ko multiplier woon par 1000 du tax nga am li nga koy ñàkk nga am sa alalu bopp daal koy sàggane joxe ko te joxe bi yëpp nag mooy li xew ci yeneen ressources yëpp naa ci ñëw mooy dañ koy wañ loxo nattu weesuwul président de la république bu amul fulla amul courage pour gérer la souveraineté de son pays loolu nattu weesuwul kon suñu ñëwee ba fii war koo wax bu ngeen ñu joxee majorité assemblée du ñun ñooy signé convention yi dañ koy wax mu leer président de la république la constitution jox mu mën a signé accord yi waaye assemblée nationale am na sañ-sañ ne ko andil accord yi nga signé ñu saytu ko benn bu ne ñu xool ndax njëriñu réew mi la bi ma ñëwee fii ci élection présidentielle jotuma dugg waaye meeting bi ñu ko defoon fédéral dama leen ne sama programme ñaar yi bokk na ci bu njëkk mooy fii ba li ñuy wax 90 000 miles ci anglais ay kilomètres lu dul gaalu Sénégal du fa napp ku bëgg a napp da ngay dem fu gën a sori ci les eaux continentales pour bëgg a napp foofu. Benno Bokk Yaakaar de presque 10 000 voix encore kon man li ma gëm ñun rek diggante boobu ak léegi li fi Aba liggéey li fi Yewwi Askan Wi liggéey loolu rek mënoon nañu may ñoo am majorité fii mbokki Ndar di ma leen di ñaan y a un vent du changement qui souffle sur le Sénégal et ce vent de changement là gannaaw yàlla amul lu ko mën a arrêté Macky Sall tuuti na ci trop pour arrêter vent du changement boobu nag élection locale yi dafa am ñu ànd ak vent boobu Ndakaaru ci la bokk Géejawaay ci la bokk Kër Massar ci la bokk Rufisque ci la bokk Thiès ci la bokk Kaolack ci la bokk Mbacké ci la bokk Ziguinchor ci la bokk Bignona ci la bokk Oussouye ci la bokk ak feneen kon nag fi ñu toll nii yéen nag samay nijaay waa Ndar da ngeen war a def remontada parce que xam naa ni waa Ndar ay gor lañ Ndar du moromu gaay de Ndar moo fi njëkk a produire ay intellectuel Ndar moo fi njëkk a produire ay muqaddam Ndar moo fi am école coranique daara yu gën a mag ci Sénégal ku fi jàng ba màcc jaar nga Ndar kon Ndar dignité lañ leen xamee diine lañ leen xamee jom lañ leen xamee fulla lañ leen xamee Ndar warul nangu nekk otage d'une famille ou d'une dynastie Ndar waru koo nangu jàpp ni rek famille la Ndar la ñu dëkk saa su élection jotee di débarqué fii ak ay milliards yoo xam ne xam ngeen fu mu jóge ndax démb ak barke di bi amuñu woon dërëm démb ak barke dem mënuñu woon jënd suufu Ndar mënuñu woon jënd këru Ndar yi tey ñu yor ay milliards ñëw di essayer jënd waa Ndar ma ne bu ñu àndee xaalis bi jël leen de buñ ko àndee jël leen waaye bu élection jotee bu ngeen duggee xam ngeen bu ngeen di voté jël leen bulletin bi weex tal bi
moom rek moo amul photo yeneen yëpp am na photo dugal ko ci urne bi daal di voter seen doom Aba Mbaye bu ngeen ko defee yéen a ngi ci dans le vent du changement et ce vent du changement là doit être national ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum.